أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu fii ci Seydi Mbaye TV ci suko émission bi ñuy wax Sukaru Koor tey ñi ñëw ci lan ci mahabbatu rasul sallallahu alayhi wasallam te mooy bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy maanaam sukkandikuwaay bépp jëf mooy kenoog bépp jëf te mooy dëggal ak jëf comme ni ko xutbu bu mag bi moo doon ajoxoon ndaw waxee woon ca téere ba naan mahabbatul muxtaari xayril xalqi imaadu kulli amalin wa sidqi kon bu ko defee da ngay gis ne bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam maanaam mooy kenoog bépp jëf waaw te mooy dëggalug bépp jëf ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu xasee ba nekk ci yow nekk sa xol maanaam dootoo tàqalikoog ndigalam di ko jëfee dootoo tàqalikoog moytu ay tereem loolu mooy bëgg yonent bi loolu mooy bëgg yàlla ndax bëgg yonent bi mooy bëgg yàlla mooy bëgg yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam te yàlla dafa wax ne képp koo xam ne bëgg ngeen ma bu fekkee bëgg ngeen ma te muy dëgg ci yéen toppal leen ma yonent bi ma yónni qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni su ko defee yubbikumullah wa yaghfir lakum sunuba léegi sunubakum maanaam yàlla ne bu fekkee yéen da ngeen a wax ne da ngeen a bëgg yàlla ni koy tegtal mooy ngeen topp yonent bi ci lépp ba tey tamit topp yonent bi noonu la maanaam fa min alaamati mahabbati nabi an taxtadi bihi bi duni ray bi maanaam bokk na ci mandarga yi waaye ne da ngaa bëgg yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy da nga koy roy waaye réew mi léegi dafa jaxasoo damaa bëgg yonent bi di organiser yonent bi te boo ñëwee ay guerre face lu nekk ngay def loolu moo ma jaaxal man ci réew mi réew moom kenn xamatul léegi tolluwaay bi waaye daal li mënta xew mooy bëgg yonent bi lii waaye ne bëgg nga ko mooy nga jëfandikoo ko comme ni nga waree comme ni mu waree comme ni ko Sëriñ Maalik waxee woon ci xilaas ba waajibun taxatul hadi mahabbatuhu kasatibaaxu la si yaati min al umami ba mu demee ba si kanam mu ne dafa waxoon ne min al alaamati qaalu ana axsamaha istixmaalu sunnatihi min jumlatil umami yaakaar naa noonu la ko waxee woon dafa Moussa Alimaane dafa wax ne maanaam war na ci bépp jullit mu bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam waaye tamit war na ci bépp jullit mu topp yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam waaye yemu ci loolu de dafa wax ne bokk na lahal alaamaatu waa kay lahal alaamaatu dafa wax ne maanaam am na ay mandarga yu waye ne maanaam mooy waye ne da ngaa bëgg yonent bi mu mel ni dañ ko laaj yan mandarga la mu ne qaalu inna axsamaha istixmaalu sunnati min jumlatil umami maanaam mu wax ne li gën a màgg ci yaa ngi dégg de maanaam bëgg yonent bi lu koy tekkale mooy nga jëfandikoo sunnaam mooy lépp lu mu teg nga topp ko lépp lu mu indi nga topp ko ma ataakum rasul faqusuhu da leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil na ngeen ko topp lam leen tere ngeen bàyyi ko loolu mooy li nga xam ne mooy wane da ngaa bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam comme ni ko ajo woon doo waxee ahsam wa xalaamatan liman nasar wa haqqal amra wa saada wa xasar mustahmilan sunnatahul qaraa wa salikan tariqahul baydaa comme ni mu ko waxoon moom ajo woon doo si téere boobu ba tey tamit maanaam ci moolub nasihatul ixwaan bi boo demee da nga ko fekk waaw ajo woon doo ne ba tey tamit li gën a màgg ci bëgg yonent bi maanaam boo ko seetanteel dëgg te xam ko mooy lan mooy nga jëfandikoo sunnaam ba pare léegi nag soobu ci yoonam topp yoon bi nga xam ne moom la tëral su ko defee nag nga mën a am ngërmandeeg yàlla ndax wa atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula alquran ni mu ko wax kenn xamul nu mu toll atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula yaa ngi dégg de alquran li mu ko wax maanaam kenn mënut wax maanaam nu mu toll ci àdduna kon bu ko defee loolu day detale ne maanaam bëgg yonent bi dara lu rut nga topp ko waaw te tamit boo bëggee yàlla bëgg la nga bëgg tamit bëgg yàlla yow nga bëgg am mbëggeel gu dox sa diggante ak sa borom ngeen am mbëggeel gu sax yéen ñaar nga xam ne dafay mel ni da ngay ne ba mel ni sa borom dafa jaxasoo ak yow boo ko bëggee mooy lan mooy da ngay topp yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam wa man yurid mahabbata rahmani falyatabi ahmada zal bayaani yaa ngi dégg kon bu ko defee lii mooy wane ne maanaam bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam maanaam du dara lu rut maanaam nga topp ko topp sunnaam waaye naan dama bëgg yonent bi di ko wax sa xol te jëfandikoo li nga xam ne moom la indi maanaam loolu day tëdd leen yow bëgg ko li ngay wax sa làmmiñ la xem dégg nga ba tey wa min alaamati mahabbati nabi taxsimuhu li zikril muraqabi bokk na ci yi nga xam ne li zikril muraqabi bokk na si maanaam mandag yi wañ da ngaa bëgg yonent bi mooy nga koy màggalal alquran ci nga koy màggalal alquran maanaam
ngay màggal turam waaye tamit di màggal alquran boo demee ci téere boobu yëpp maanaam lépp dana ko wax waaw maanaam ni mu waxee ne maanaam bokk na si bëgg yontu sallallahu alayhi wasallam bëgg alquran yëpp dana ko wax min harabati mahabati nabi mahabatul qurani ali rutabi kon bu ko defee bëgg yontu yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu bëgg yontu daal du dara lu rut maanaam mooy nga topp sunnaam topp yoonam fees ki ne jëfandikoo lépp loo xam ne jàngale na ko say ma dafa waxoon ne walay sa nafhun ala hubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi maanaam amul benn njëriñ nga naan bëgg naa te jëfewoo li nga bëgg mooy wane da ngaa bëgg ndax nag lu gën